أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أهل الله أطباء القلوب وأساة الأفئدة بوك جولي بوك دارا جي نيغي لن نيو دي لن زيارة دي ام بكتي اك كونتانتي سي ديلو سي وات اك يين سي سونو تفسير بيغا خامني موم لا نيو ويتليكو سي القرآن الكريم وحي الله سبحانه وتعالى يالا نك لي مو نيو يوني تي موي تيريم بي سونو ديفارو ييب سي تيري بي لا نيك سونو مباخ اك جات سي ادنا اك الاخره سي تيري بي لا نيك yalla nak mu bok ci yombalam ji subhanahu wa ta'ala mu def ne tere bi amul lo xamne mo ci jariñ am lo xamne amu ci jariñ wala lo xamne mom rek lañ mëna jëfëndiko ngir défaru wala ñu jang ko ngir défaru leneen la mënul défar kenn loolu mom yalla def na ci mbaxam amul ci alquran lu ne rek day défaré ci bir te ku nek nak amna lo man te la nga man nak boko setantele mu defar la motax ci falaqi ak nasi gi nit man na ci xame lu bare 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 ci digeunte ak boromam waye nak da fay laaj da fay laaj ñu setantal ko afala yatadabbaruna alqur'ana setantal bobu nak lañ bëgg jëm ci sar yi nga xamne moy sar yi gëna gatt moy sar yi gëna gatt bokkon na nak ci li nga xamne mo daan feñal ne sar sangam makala wa ci gattaay ba da mel señ alpha diallo juñjon nako ci jëmono yele kon lolu degeural na taxawayu ña wax ne makala wacc gattaay sar bi ak di wax ci tawhid ñaari point yoy yep ay point la yo xam dañ ko daan xamé sar bu wacc makka ala kulli hal ñi ngi nekkon ci baat yi qul a'udhu bi rabbin nasi malikin nasi ilahin nas ci fofu lañu nekkon te modi yalla subhanahu wa ta'ala moy wax ak jaamam bi yaronat bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal te waxal gi nak dang koy wax yow yaronat bi waye na nga fexé ba julit ñepp itam diko wax moy nañuy jang sar bi diko muslo kon sar bi ñariñam du ay atté yu ñu jëfé waye ay wax la yo xam dang koy wax ngir yalla mussel la ci lor wala ay danger ñennet ñu léralon né suratul falaq nak mom dafa ñëwoon rek ngir nga musslu ci yalla mu mussel la ci danger ñi nga xamné danger yi nga xamné day joggé ci bitti di ñew ci doomu adama waye buy ñew ci doomu adama itam ci kiwam rek lay dal manam ci yaramam lay dal wala mu dal ci alalam wala ab deram wala yu mel non waye danger bi nga xamne nak mom lañuy ñaan yalla mu musul ñu ci suratul nasi mo gëna graw danger yu ñëk ye ñu tudoon ndax bi mom danger bi ci biir la te ci diine la jëm danger bi ci biir la te
ci diine la jëm loolu motax nak yittewo ñaan gogou ak ñaan yalla mu mussel la ca yittewo loolu mo upp doole ndax loola bu yaqko rek diine moy yaqku te diine mo gëna for bakkan kon sar bi liko taxa jog moy muslu ci karange ak yalla ngir mu fegal la wala mu barel la shaytané bo duggé ci sar bi nak dañ ci fekk batu annas té moy nit ñi dañ ko répéter lu baré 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 dañ ko répéter lu baré baré wala bok répéter nañ ko juroomi yoon qul a'udhu bi rabbin nas ben malikin nas ñaar ilahin nas ñet min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas ñent min aljinnati wan nas juroom ñu ne nak li tax ñu xajjalé ko xam nga fepp fo xamne tuddu nañ fa aw tour tuddat ko rek ci arab damir man na lu ñuy wax damir man na fa taxaw araf bo xamne da fay tektale ñi ñu tuddoon wala sax non lay waxe modu gis na ko ma wax ko ne ko na na yoyep ben baat bi rek lay tuddu modu ben yo la ko tuddu ru ko tuddat nako non timit monon na wax bi rabbin nasi dotu tudat nasi batu nasi bi dotu damir lay indi wa malikihim wa ilahihim ak yumal non ñu ne dañ ko bayyi fofu nak diko tuddu ndax aya bu nek yifi bopam la aya bu nek waxu bopam la motax harafu ataf neeku fa harafu ataf moy ñi def ci waw wala ñuy def ci yu mel nonu nga xam day jokkale la wessu won ak li di ñew motax yalla waxul qul a'udhu birabbin nasi wa ilahin nasi wala wa malikin nasi waaw ataf ne kufa am ñu wax ne nak la tax ñu répéter nasi juroomi yoon moy nasi bu nek dafa am lu muy tekki dama am nasi bo xam day tekki ay xalé ñoñu def da fay laaj ku len yar ak topato len bañu mag lool moy moy tok moy taxaw taxawayu nasi bu ñeek gi kon qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi moy taxaw taxawayu waxambaane ndax ñom ñoy am ak nguur ak di xol nuñ koy doxale malikin nasi ñoñu tollu fofu nak yalla mom moy sen nangam de nga ilahin nasi moy tolo kilifa yi wala mag ñi ndax ñom ñoy ñoy xirta sen bop ci jaamu yalla ak jëm ci alladhi yusuf fi sudurin nasi moy gaayu bax yi ndax sheytaane mom ñoñu la gëna soxla ñoñu lay gëna ki minal jinnati wan nasi sheytaane yu ci jinne yi ak ci nit ñi nasi gogu moy kacior yi ak say say bu nek nak lamu dendal moy wone ne jek na ñu mëna wax ne nasi gi mom façon ak façon la go xamne façonu nasi sangam ñom lañuy waxal fi buñ ne rabbin nasi moy ñi gëna tuuti ñi ñi yar malikin nasi moy waxa mbaane ilahin nasi moy kilifa yi mag ñi alladhi wasfi sudurin nasi moy gaayu bax yi setan bëgg yaqal minal jinnati wan nasi moy kacior yi lool nak ay setantalu borom xam xam yi la waye dakonte wul ak bi rabbin nasi lambul lepp lu nit ci bopam te lool moy li am ci sar bi yalla subhanahu wa ta'ala waxon nañ la ne lan motax mune bi rabbin nasi moy yalla mo len mom yalla mangi muslu bi rabbin nasi
maangi muslu bi rabbin nasi ci ki nga xamne moy borom nit ñi moy sen rabb mo le di topato comme niñ ko waxon mo le ni saytu ak di xol li bax ci ñom mu len koy indil li bon mu len koy dakal lolu nak te man da am lu may bëgg mu dakku mu joge fi te man ci nit ñi yalla daan defal teranga ak di len xajjal di fexé ba awlor du dal sen kaw nit ñi yalla den defal lolu man mi kenn la ci nit ñi kenn la ci nit ñi doora ñew nak malikin nasi muy taxaw taxawayu yalla mi nga xamne moy buru nit ñi nga xamne yar bi mu len di yar bokut ak yaru ñeneen ñi nit ñi yare lañu yox ndax yalla mom mi ngi yar minde fi yarub ko mom gu wir gu mat seuk gu tojul wa ak notel gu sax dak go xam defal nak dako def ci kaw minde fi wa huwa al qahir fawqa ibadihi de nga ilahi an-nas moy yalla mom nga xamne nak mom moy borom nguur té mom jam ñepp mom gi mu leen mom nak du ciagne def leen mom rek ngir defar seeni mbiri aduna ak yu mel non dedet té lolu moy ñi mom ñepp nek ay bour lolu moy taxa jox defar seen mbiri aduna fété kaw nit ñi ki non rek am ci plaisir lolu rek waye defarul nit ñi dara yalla nak dafa mom ñepp ba paré mom leen mom go xamné ngir jariñ leen kep motax ci biir jariñ leen gogu nak mu teural ak yalla go xamné mom la katanam ga subhanahu wa ta'ala laaj ndax ko xamné mom lepp defar ñepp di wërsegal nit ñi di len dakal aw lor di len bijil ay yiw koku nak ñom ñepp koku rek lañu wara jamm wuru ñoo yitte wo keneen motax ñu inna ilahin nasi comme yalla moy rabb moy malik koku nak huwal mustahiq lil ibadati mom rek moyeyo jamm fi nak daf fi jangale naka lañuy toroxlo jëm ci yalla naka lañuy ñaané yalla moy jangale lolu subhanahu wa ta'ala so gisé lutax fuñu waxé rek toftal ca nasi té nasi nit ñi ñom ñoy muslu ñom ñoy ñaan yalla mu musal leen té ñom nit ñoy ñepp bo leen boole dañuy nekk lenn ci li yalla mom ci li yalla nek nguur ca kaw lola ci li yalla nek ab yalla ci jam yoya lele man na nek ay xar man na nek ay bay ñoo ñep yalla moy sen rabb moy sen malik moy sen ilah ha legi nak lan motax nasi rek lol daf lay jangal ne yow boy tawassul jëm ci yalla subhanahu wa ta'ala ngir mu musul la da ngay daw sanni ko sa lepp fetele ko lepp reconnaître ne sa lepp yalla la yalla moy sa bour moy molay topato mom kesse nga wara jamu te mom ngay jamu nga bolé sa bop nak ci biir nit ñoo xamné yow kenn nga ca nit ñi aajo wo te moy nit ñepp ñoo aajo wo dawla ko jëm ci yalla lol nak da fay meuna xecc nak gumu yermane dak ak ñewant yalla lamb la ko wala mbalanu sutura ak mbalanu xewal mbalanu karange yalla man la ko mur waye itam ki ñi muslu ci mom moy sheytane te sheytane nak ku ko xam ko ak nonelam gi mu amal nit gimu amal nit nak lolu mo waral comme ci mom rek lañuy muslu faaw ñuy tuddu nit
lol motax waxuñu bi rabbi lenen bi rabbin nasi maliki lenen dedet malikin nasi ñoñu ñuy takale sen tour ak touru yalla bi subhanahu wa ta'ala ñoñu ki ñi muslu ci mom te muy sheytane koku ñoñu rek la fi nekkal maam ñoñu rek lay xaar ñoñu rek lay teuru ñoñu nak ñu taf sen bop ci yalla nak ngir yalla musul le ci sheytane mi nga xamne ñom ñoko taxaju ngir ñaan yalla mu musul leen ci sheytane mom té xamnañ né buñ dawé laq ci yalla rek dañuy sauvé wu ndax yalla mo wax sheytane ci bopam né ko inna ibadi laysa laka alayhim sultan sama jaam ñi mom mëno ci ñom dara ja qul a'udhu bi rabbil falaq rak yalla subhanahu wa ta'ala qul a'udhu bi rabbil falaq waxon nañ ne falaq mom lepp lo gis rek day dugg ci bir falaq day dugg ci bir falaq kon falaq lu yaatu la lolou dafa amone munasaba dafa amone luko jokale ak min sharri ma khalaq ndax lepp lu yalla bind dafa bari kon lepp lu yalla bind aw ayam dafa tolok al falaq mi nga xamne moy lamb lepp lo xamne amna ci batu falaq lay joge moto ñu ne al falaq ni mi nekké ni mi viré suba non lay viré minde fi ndax lepp ay yu toj la rek joge ci dara ñaari mbir yu bari yoy nak dañu tolo mari bi rabbil falaq ak min sharri ma khalaq ñu tolo fo xor rek day gis yu bari lañ waye bo xolé fi min sharril waswasi ci kenn lañuy muslu motax kenn koku jëluñ turu yalla bi daat koy takalé ak leneen lo xam day tek lu bare yéré dañu jël ñenn ci nit ñi ño xamné waswasa gogu ñuy muslu ñom la concerné motax qul a'udhu bi rabbin nasi ملك الناس إله الناس من شر الوسواس نح وسوسة الشيطان أمر رابور أقدر لولو نترك أمر رابور أقدر لولو نترك نترك لا أمر رابور موتاخ تي موي ني بروم خام خوي نين ني واخي وون ني نيب سي دوغ بي رب الناس مو جيل خالي ملك الناس جيل باغ ني نانغام نانغام يوي ييب لي مي تيك موي امول كين كو مانا ген رك ki muslay gogou ci muslay gogou motax bari na ay borox xam yu ko sédélé non min sharril waswas khannas manam gannaaw nak ba nga xamné waxna né ma ngi muslu ci yalla mi nga xamne mom moy rabbun nas moy ki topoto minde fi ak di len bijil aw yu di len dakal aw lor ila malikin nas moy sen bour fetelen kaw di doxal sen mbir ilahin nas nin ñepp nak li mu len defal nak mom rek lañ wara jaamu te mom la ñepp di jaamu itam ma ngi muslu ci mom waxon nañ ne a'udhu bo gis day am bi min a'udhu bi kaza min kaza damay muslu ci nangam lola may muslu ci mom wala koko may muslu mom momay musal ci nangam dafa am jikoy muslu am ci lum lay muslu al musta'adhu bihi ak al musta'adhu minhu liñi muslu ci mom nak moy ayu danger al waswasil khannas lolou shaytan daf la jox ñaari sifa ci sifam dati hazaf mawsuf ga te moy shaytané manam ki ñi melal moy shaytané waye baat shaytan tuddu ko fofu dafa indi ñaari mandarga yo xamne ci melokani shaytané la bok mu jël ko tap ko lolou bari na ci alquran wa min ayatihi aljawari fil bahri min ayatihi aljawari fil bahri xam nga lolou as-sufunu mom mo fa nek moy mawsuf jeñu xalaf
bokku na ci kemaal yalla yi daw ci kaw geej yeen moy daw ci kaw geej gal ye daw ci kaw geej al jawari as sufun al jawari fil bahr kal a'lam de nga lolou bari na ci lakum arab bari na ci al qur'an itam al waswas bab bi ci bopam masdar la lolou nak dafa am lumuy tekki moy shaytané mom waxuma day jax jaxal waye mom moy jimmi jax jaxal mom wa al muwaswisu moy ismu fa'il bi moy ki koy def al waswas moy jimmi jef ji ci bopam motax ñu ne la al waswasu ak al waswasatu ben baat ñoyam ben ki la waswasa masdar ji dañuy wax waswas denga wala wiswas manam fi'lal wala fa'lal wala fa'lalatun denga kon waswas ci bopam masdar la masdar nak moy fiñuy setté jëf ji ci lañ koy génné wa num tudati zabakhshari dafa wax né al waswas ci bopam al waswas ci bopam li tax yalla indi ko ci biir wax ni ismu masdar lañ koy tuddé ismu masdarin bima'na alwaswasa moy shaytané lañ bëgg muslu ci mom ndax day jax jaxal da fay déranger nit ki day fexé ba yakal ko day fexé ba limi jëf du jaar yoon day fexé ba nekkal ko ci leneen luddul yalla day fexé ba fabbi ko ba jubal ko ci wenen yoonu cyankuté shaytané mi def lool nak waxuñu da koy def alquran da ko teggu mom moy jëmmi di jëf joju jëmmi yakalaté jëmmi jax jaxal moy shaytané wa jëmmi jax jaxal ci bopum moy shaytané kon nak jëmmi jax jaxal joju té moy shaytané buma ci muslo moy maangi muslu ci ak jax jaxalam itam waye maangi muslu ci bepp ayam mo xam day jax jaxal wala muy def lenen motax min sharril waswasi dafa gëna matalé ngane min sharri waswasatil muwaswisi wala yu mel non wala min sharri shaytan shaytané mom nak mom mo té nit téxé nit ku taxewul rek setané la setané taxaw sa kanam dana fexé defi pexé ba yakal nit ki motax ñu tuddé ko al waswas waye itam setané mom moy al khannas al khannas itam melokan la ci shaytané waye dafa am ñaari maana ci li borom xam xam yi indi té modi né al khannas da fay firi kuy rekilé manam delu gannaaw laqatu ci buñu tuddé yalla ndax dafa am hadith bu ñew wala asar bu joggé ci sahabi ibn abbasin mo wax ne shaytané bu nit tuddé yalla rek fa idha ghafala waswasa su nit ki tuddé yalla day daw laqku su nit ki sagané mu jax jaxal shaytané lolou lay liggé
waye al khannas dafa firi ko xamne dafa invisible manam kuñ munta gis la yalla wax ci alquran ne innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum waaw lol nak non bu graw la non bo xamne mëno ko gis te mi ngi and ak yow toujours mi ngi lay jax jaxal dila indil ay mbir am nga yoyu muccu ci jafé jafé la motax yalla rek mo la mëna mussel ci mom comme niñ ko niti tasawwi di misale ab xaj mom boko ragale da ngay daw laqku ci borom waye bo ne xaj bi mom mënuluma dara xaram for ay xeer yu bari tak ko ci sama mbubu man na am ngay sanni muy fente ba fegé mu jéddu bax kon sanni say xeer yépp té woné né mënu dara té bula borom xaj bi musulul ci xaj bi dan la gañ lolou ngay doxal ci digënté ak sétané ak yalla subhanahu wa ta'ala lolou nak mom moy wax ji min sharril waswasil khannas yalla ma ngi muslu ci ayu sheytaani mi baatu sheytaan dañ ko hadaf ndax moy mawsuf gi melokanam yim am nak moy al waswas da fay jax jaxal te moy jëmmi jax jaxal itam ku yaqul rek mo la yaqal waye al khannas moy ki xamne mom ay mbiram munta and ak tuddu yalla fuñ ko tuddé dana daw sori fofa laqatu ji waye itam dana and ak nit di ko gis di wax ak mom nit ki di deg te du ko sentir te du ko gis ci beutam itam te nonu set nonu nit la itam manam yoy yep nak dafa nek ay mbir yo xamne mbir yu nakare muccu lay don mbir yu nakare muccu lay don bidew nak da fay fenk ak di soxat motax yalla fala aqsimu bil khunnasi alladhi shaytane moy ki nga xamne yuwaswisu da fay jax jaxal xam nga tudde won nako al waswas aji jax jaxal je ka nga xamne moy jëmmi jax jaxal waye jax jaxalam gogu nak da ko teug ci fi'l mudari' mbir ci alquran buñ ko teugge ci fi'l mudari' moy mbir ma day continuer ma amul fu mu yam yuwaswisu day continuer diko def day continuer di jax jaxal day jax jaxal toujours fi sudurin nasi ci xolu nit ñi alquran lu bare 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 bu waxe sudur xol yi la ci jublu bu waxe ci dëndu nit ñi moy ci xolu nit ñi wa husila ma fi suduri ak yu bare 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 waye xol nak buñ tudde dënd nak xol ba nek ci bir mom mo tax ñuy wax sheytaane ci xol boba lay dugg nak difa jax jaxal difa jax jaxal ak di ay ngeum di insérer ay pass pass ci bopam di nax nit ñi comme la hadith do wax ne sheytaane day daw ci doomu adama ni dereet di dawe ci mom amna sax ñukay misal ñukay firé di wax né mané sétane ci bopam mom jëmmi sétane ci bopam mo nek ci bir doomu adama am ñu né dédé dafa am doolé jo xamné day mëna and ak nit comme ni dédé di and ak mom waye ala ayyati hal sétane mom mi ngi jax jaxal té jax jaxalam gi du dak motax mu né yuwaswisu waxul waswasa dé bu né won waswasa moy def nako ba nopi ñun mën nañu am sax bi ñew dañu fekk mu jeex waye yu waswisu daf koy def ba legui ni mi ngi koy def te duko baye wa alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi sheytane moy jax jaxal ci xolu doomi adama yi ci xolu nit ñep sheytane yoyu nga xamne nak man damay muslu ci ñom ngir yalla musal ma ci ñom
wala bok ngir yalla mussel ma ci mom mom sheytaane tudul aw tour mom ay melokan la joxe moy al waswas al khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas baatu min al jinnati wan nas dafa ñew nak ngir leral ne ngir leral lan alladhi yuwaswisu ki jax jaxal ci xol doomu adama yi kokou lay jax kokou lay leral leral ne kokou moy kan koko ñaari ñaari wal la wala bok ñaari façon lañu non la ko alquran inde ci ci sourate lanam shayatin al insi wal jinni shaytare bokut ak iblis kesse iblis dafa am ñu muy formé ci yo xamné ay jinné lañu iblis nak amna wérante wu reey reey wu nek ci digënté jinné la malaaka la lolu duñ ci xoos wayé amna ay talibé mom talibé amna ay mission yu leen di sante ñu dem diko def di ñew diko indi résultat shaytané yoyu nak ñoñu ay shaytané lañu iblis moy zed kilifa moy shaytané bu mag bi du shaytané bu mag bi nak moy ñew yu waswisu fi suduri nasi dedet da fay yoni ay nit da fay yoni ay nit ño xamné ñom ñoy ñew di jax jaxal motax nasi gu mujju gogu li borom xoxu do wax xeyna day nek lu xawarelu jël de rabbin nas moy xalé yi malik nas moy wax baat ak nangam nang waye bokay set minel jinnati wan nas mom wan nas yoy mu ñu nek ñu baax motax ñom ñu ne juromelu nasigi moy katchor yi ak say say ñoñ ñoñu ci armée iblis lañ bok mëna ñu ñew fi tok fi nga wara waxtaan wala wara julli ñu fexé ba yaq ko do julli wala mëna am lo japp ci diw ñu fexé ba ñaawal sax ndort wala mëna am nga rafet ndort ci diw ñu fexé ba ñaawal ko mëna am nga naron dara ñu fexé ba do ko def mëna am nga amon lo japp ci sa xol ñu jax jaxal la ba nga japp leneen te ay nit lañ neewit wolof lañuy lak ñoñu moy wan nasi amna ci jinne amna ci nit ñi amna ci jinne amna ci nit ñi ñom dañuy dox ci xol dañuy dox ci xol xam nga ki nga xamne xamul luy sëriñ am xaritam bu ñew ba de ko man dal xamna kenn ko xamne dal nangam xalimam dulal suuf dem ba duggal ko ci lu xamul mu mujjé nek nak ko xamne danaka foko fekk ci njabar kat ya lay nek ci pétaw kat ya ñukoy sétal lo xam dara du ci dëgg ko ko nak xaritam boba nak minal jinnati wan nasi gogul bok wan nasi gogul bok njabar kat yi nga xamne danaka dañuy lekkolo ak jinne yi ñoñu ci wan nasi yoyu lañu bok yak katu digënté yi wan nasi gogul lañu bok ñi ay jinne lañu dañuy yak te ci équipe sétane lañu bok ñé ay nit lañu te ci équipe sétane lañu bok ñi ñepp nak dañuy jax jaxal ci xolu nit ñi dañuy jax jaxal ci xolu nit ñi man nañu nek ay jinne man nañu nek ay doomi adama njaay comme niñ koy waxé kon yalla ñu yalla mussel ci jax jaxal yoyu ak ñakoy def mo xam ay jinne lañ wala ay nit lañu yalla yalla mussel ci bu ci seet kilifa gu magga di iblis yalla yalla bokku taxaw boole taxaw ci barke mag ñi xamna ne fofu lañuy taxawali ci sar bi insha Allah ba suba jam ñu door régime li fi dess nak dugg ci suratul ikhlas insha Allah wassalamu alaykum wa rahmatullah.